أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. macha allah fa tabarakallahu mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bi di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal kulluhum rek fu waay jul nekk di ñu seetaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal lay xewal. di wax ne nag bala ñuy dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan bi ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi yàlla borom bi subhanahu wa taala xare leen àjjana bi jaay seydil wujood sallallahu alayhi wa sallam. waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo feebar tëdd ci kër yi wala ñu feebar itam tëdd ci lal hôpital yi moo xam fuñ mën a ne ak tawat gu leen fa mën a tëral yàlla na leen borom bi subhanahu wa taala yëkkati ci anam ak weer. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci lali hôpital yi tëdd yàlla borom bi subhanahu wa taala yëkkati leen, waaye ñi caabi féete gannaaw itam yàlla borom bi subhanahu wa taala jëlee leen fa delloo leen ci seenug sago. waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi di tukki yàlla borom bi subhanahu wa taala yóbbu leen bañ yegg fañ jëm. ñuy tukki itam di suñ mbokki moo di yàlla borom bi subhanahu wa taala defal leen jàmm. te ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi di xëy ko gontu yàlla borom bi subhanahu wa taala defal leen xéewal. ñu ci géej gi di napp ak ñu ci yoon yi di tukki yëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala defal leen jàmm. mbokk mi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen ci njëriñ lu am solo lu bari lool ci réew mi. ñuy wax ne saafara waxtu wu amee rek war nañ ko mën a indi ci waxtaanee ko fi ngir doomu aadama yi ca bëgg a njëriñu ca. mbokk mi nag tey li ñuy waxtaan ci njëriñal ubbeeku la ñuy waxtaan, waaye itam ci njëriñal kumte. léeg-léeg am ci ñoo xam ne yàlla da leen a maanaam may alal, waaye biddiw bi tëju lool ba wërsëg wañ am jot ca saxte leen. leen li nag am na ci yoo xam ne liggéey buñ leen di def la ci seen jëmm, daf ko ci guy daaj ko ca wala daaj ko fa neen nga xam ne seen biddiw du jug mukk, waxtu wuñ jógee rek delluwaat gannaaw. léeg-léeg itam am ci ñoo xam ne cat moo leen koy def, làmmiñ jàpp na leen ba dara mënuñ ko am, luñ dugg rek du sotti. leen li itam am na ñoo xam ne raba leen koy def, luñ dugg rek ñoom itam du sotti. moo tax tey mbokk mi ñu indi njariñal ndombo gu am solo koo xam ne képp ku yàlla def ngay wut di liggéey te bëgg la ngay liggéey yàlla defal la ci koom, bëgg la ngay liggéey itam yàlla defal la ci yëkkatiku bu jéggi dayoo. amma itam nga bëgg a tukki ci barab jéem ko ba sonn yàlla sottalu ko. amma itam ngay def foo dugg liggéey ba tàmbalee am rek yàlla def boobu buntu tëj. nga defee ne nag ndogalug yàlla la na am, waaye léeg-léeg itam mu jaaree ci loxo, léeg-léeg itam mu jaaree ci cat duggee ci làmmiñ, léeg-léeg itam mu jaaree ci lu mel ne wàllu def moo tax ñaare yooyu bu dalee doomu aadama marees na seet la nga xam ne moom la ca war a def mu def ko ca. mbokk mi nag tey ñu indil leen ndomb gu am solo goo xam ne danañ koy liggéey ci gis ngeen lawtanu ndeneer ci lañ koy liggéey. ndeneer nag mbokk mi yaakaar naa ne mboodu Saalum fii xam nañ ko, muy garab gu am solo goo xam ne bari ne njëriñ lool. danañ koy liggéey ci yëkkatiku, surtout ki nga xam ne yàlla dafa def mu bëgg a yëkkatiku jëm ci kaw, danañ ko ci liggéey. danañ koy liggéey itam ci ki nga xam ne dafa yor kër di ko tabax, kër ga mënta yegg, danañ ko ci liggéey. waaye itam danañ ko liggéey ci ki nga xamante ne dafa bëgg a tukki mu të, moom itam danañ ko ci liggéey. mbokk mi mu nekk lawtan goo xam ne lawtan gën a koo gudd, mu nekk njëriñ lu am solo loo xam ne képp ku yàlla def ngay dugg ci dara du sotti, wala nga yor place di jaay bëgg ca bayra yàlla def nit ñi mel na lawtan di ñëw guddee bëccëg, wala nga bëgg a tukki waaye saa boo tàntee du sotti.
wala sax yow mi nga bëgg a am alal waaye bunt boo fëgg mu dëgër, kooku ci lañ koy liggéey. niñ koy liggéey nag mbokk mi lawtan bi la ñuy jël ak ay ayaati alxuraan yoo xam ne dañ koy bind boole kook moom, mbokk mi def ko ndomb goo xam ne yow ci sa bopp yaa koy takk ci sa ndigg. waaye nag ànd naa ko sangat itam, waaye sangat yi mu ànd ak nag mbokk mi ku koy sangu doo ko sangu mukk bu jant bi di so, bëccëg nga koy sangoo bu jant bi génn. te boo koy sangoo itam doo taxaw mukk ci suuf, dangay taxaw ci lu kawe, lu mel ne taxaw ci kaw étage wala lu mel ne teg ba nga taxaw ci, waaye daal boo ko sangoo day wàcc jëm ci suuf, waaye yow mi nga xam ne yaa koy sangu ci kaw ngay taxaw. bu paree nag mbokk mi ndomba gi itam boo koy takk gannaaw ba nga paree sangat yi ba pare, ndomba gi boo koy takk moom itam dangay wut ci loo taxaw, moo xam nga taxaw ci kaw terrasse takk ko, waaye itam moo xam nga teg ba nga taxaw ci takk ko. muy ndomba goo xam ne waxtu wu la yàlla suturaalee ba nga takk ko ci sa ndigg, alal joo dëgg malam ko place lum rëy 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 wallahi tallaay boo fa nekkee kenn du la jiitu. fu lawtan ne maanaam fu yëkkatiku ne lawtan nga dana fa yegg, wallahi fu ñu la yóbbu itam yàlla dana la ci defal sutura. danañ koy liggéey nag mbokk mi ci yeneen reen, danañ koy liggéey sax si lu mel ne caxat ndax day law, danañ koy liggéey itam ci mbër boobu, waaye bi gën dañu xam ko mooy bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci lawtanu neneer. mbokk mi nag gis nga bi ñu koy liggéey sangat yi nga xam ne moom la ànd ak sangat yi ci leket lañ koy def, muy leket ñetti leket lay doon yoo xam ne dañ koy jënd, benn leket gu ne dañ koy bind ba mu fees tell nga def ci ndox di ko ci sangu. te sangat yi benn bu ci ne boo koy sangu doo ko sangoo guddi, bëccëg nga koy sangoo jant bi génn. ndem soob na yàlla de képp koo xamante ne yàlla def na ngay wut te mënoo am, képp koo xam ne yàlla def na sa biddiw dëgër ba mënoo am, képp ku yàlla def rab moo ko sonal wala cat moo ko sonal wala def bu ne ci yaramam ba mënta am alal, wallahi tallahi bëgguma gëñ yàlla rek lay seedeel samay wax, ku ko sangoo yàlla dana la defal tawféex, yàlla dana yëkkati sa biddiw waayir wa baatinan. di wax ne nag yow mi nga xam ne yàlla dafa def itam nga bëgg a tukki, wërsëgu tukkee ngi nii. képp ku yàlla def itam nga bëgg a am alal, wërsëgu am alal ak indi. di wax ne nag jaayuñ ko kenn, doomu aadama bu ko bëgg bu yàlla defee ñu jox ko danañ ko dimbalee liggéeyal ko te yàlla rek tax mu jëfandikoo xool. fépp fu waay nekk ndem soob na yàlla bu ko jëfandikoo biddiwam dana gën a yëkkati ko jëm ca kaw, dana mel ne lawtan wu jug te kenn du ko téye ndem soob na yàlla. loolu daal mooy li nga xam ne mbokk mi mooy njariñ liñ doon waxtaan ak yéen tey. di wax ne képp koo xam ne yàlla def na mu am ko bu ko jëfandikoo yàlla dana ko may li mu bëgg. di ñaanal ñëpp jàmm. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf.